بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون وصلاته وسلامه على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بلا شك والخاتم لما سبق بلا ريب ناصر الحق بالحق بلا نزاع والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد فإني يسرني جدا بعد تقديم أطيب التحيات إلى جميع أعضاء مؤسسة الوفاء بحقوق الإيمان وإلى كل مسلم ومسلمة ومؤمن ومؤمنة أن أتناول هذا الموضوع ليس كل جديد بدعة سيئة. هذا الموضوع الذي مست الحاجة إليه سيما في هذا العصر الذي ركب فيه شرذمة من المتعالمين وبعض العلماء الصعب والذلول وشرعوا يدورون ويلفون ويبرقون ويرعدون ويقيمون الدنيا ويقعدونها في كل بدعة ضلالة فتكلموا حوله كثيرا ولم يقولوا شيئا لأنهم تناولوه تناولا سقيما غريبا ولولا مخافة الإطالة لشرحت قولي شرحا. والذي خان هؤلاء هو تفسيرهم لفظ كل على عموميته مما يدل على الغفوة والغفلة اللتين ذهبتا بهم كل مذهب. ولو كان كذلك لم ينج من الأمة أحد من النار تقريبا وبالأحرى علماؤها الذين جمعوا القرآن والذين شكلوه ونقطوه وأصحاب السنن والصحاح لأن كل هذه بدع في الدين. ومن الغريب المضحك المبكي في آن واحد زعمهم أن لفظ كل في هذا الحديث مطلق لكنهم قيدوه على البدعة في الدين وقالوا في قول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه نعمة البدعة هذه إنها بدعة لغوية. أليس كل على زعمهم مطلقا؟ إذن فلماذا يخصون به بدعة دون أخرى؟ أقول إن في هذا المفهوم السقيم العقيم لتناقضا سافرا ظاهرا فكيف يكون اللفظ خاصا وعاما هنا؟ ولقد سبق أن الإمام النووي رحمه الله شارح صحيح مسلم بين وحل المشكلة في كل بدعة ضلالة فقال إنه عام مخصوص لكنهم أداروا ظهورهم عن الحق صما وبكما وعميا فأحدثوا بدعا في الدين واستحسنوها في حين أنهم مستاءون من بدع غيرهم فكأن بدعهم بدع خير وبدع غيرهم بدع شر. ورغم كونهم مبتدعين كغيرهم فقد أضفوا على أنفسهم ستارا باسم السنة رثا ودثارا باسمها هشا بل قالوا إنهم أهل السنة والجماعة وغيرهم شيعة ومبتدعة. إذا كان هذا هكذا وأولئك كذلك فإن الحديث كل بدعة ضلالة مقصوده البدع السيئة لا الحسنة. ومما يبرهن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة ومن سن في الإسلام سنة سيئة. ومعنى سن هنا ابتدأ وضع استنى خط اختط وإن شئت استشرت المعاجم العربية
falan tajida gayra hada wa ma yushakiluhu wa yusaawihi lakina aadatahum layu a'naaqi nusuus wa xamluha ma la tutiq ida lam taxdum masalihahum almadhabiya wa hum hadihi almarra lam yuxammiluhu ma la yutiq lakinahum lawaw unuqahu wa salsaluhu bisalaasil alasabiya wa fassaru sanna bi axyaa fa yaa lal garaaba wa yaa la hawa nafs laqad naaqashtu axadahum hada alxadis fa fassara sanna bi axyaa fa taalabtuhu bi tafsiri shatri alaxir min alxadis fa tafiqa yaluffu wa yaduuru li yunsiyani su'aal kama ansa sheytaanu muusa wa fataahu xuutahuma ba'da an laqiya min safarihima daaka nasaba wa xaawala tarqa abwaabi anaawin uxra min turuqin shatta lakinni arxaytu zimaamahu yansilu min kulli xadab falamma waqafa min allaffi waddawraan walhura a'adtu su'aal fa buhita aa'idan bi ahadi xuffay xunayn inna tafsira sanna bi axyaa naw'un min anwaa'i al-la'ib bi nusuus ash-shar'i li'annahu laysa fi al-islaami sunnatun sayyi'atun mayyitatun tustaxyaa wa illaa fi ayyi asrin kaanat haadihi sunna fi qaydi al-xayaa afi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam am as-sahaabati am at-taabi'iin laa shakka anna subha al-haqiiqati qad tanaffasa 'inda kulli dhi qalbin saliim wa fahmin saxiix walakin alwahabiyiina laa yafqahuun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen balu ak di leen ñaanal tawfiq di leen ñaanal sutura di nuyu mbooloo mi di muassasatul wafa bi xuquqil iman ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura àdduna ak alaxira di ñaan itam yàlla boole ñu nangul ñu sunu koor di nuyu kilifa diine yi nekk ci Sénégal yépp doomi soxna yi ak doomi daara yi ñépp ñu ngi leen di nuyu ak tariqa bu ñu mën a bokk moo xam dañoo bokk ci at tariqatu tijaniya wala dañoo bokk ci at tariqatul muridiya wala dañoo bokk ci at tariqatul qadiriya ak tariqa bu ñu mën a bokk ala kulli xaalin ñoo bokk ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi nuyu ñépp ña cay kilifaak ñépp ñu ngi leen di nuyu xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek tomb biñ ñu jox tey pour ñu waxtaane ko mooy laysa kullu jadidin bid'atan sayyi'a loolu mooy lan du lépp lu bees rek biddaa bu ñaaw la li bees mën naa nekk biddaa waaye mën naa bañ a ñaaw lu bees moom du deñ di am jamono bu nekk lu bees day am mais lu bees loolu ñaar rek moo ci mën a nekk benn mu rafet wala mu ñaaw loolu mooy bind bi tey mais pour ñu xam ne du lépp lu ñëw rek dafa ñaaw waaye itam du lépp lu ñëwit rafet na loolu day laaj ñu càmbar ka waaye buñ koy càmbar dañ koy teg ci alquran ak sunna pour ñu teg ka ci sunna itam day fekk ñu xam luy sunna ba noppi alquran moom daanaka moom gën naa leer ñu di ko taarif naan nangam mooy alquran ndax waaye sunna moom jar na leeral ndax xam nga sunna ak xadis sax du benn bokkuñu ndax xadis li ñuy tudde xadis mën naa wér mais mën naa bañ a wér mën naa nekk daif ndax sunna moom dana nekk daif ñu ne lii de sunna la waaye daifa la xadis nag mën naa nekk mën nañ ko tuddee xadis ñu itlaaq turu xadis ba pare mu nekk daif wala sax mu nekk mawdu boo xam ne benn waay bu am fit moo toog fi mu toog defar ko mais ndax sunna mën naa nekk mawdu sunna du nekk mawdu mukk léegi kon lan mooy sunna awalan wa qabla kulli shay'in as-sunnatu hiya af'aalu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa taqriratuhu wa aqwaluhu
sunna mooy jëfi yonent bi loo xam ne yonent bi moo ko defoon loolu moom kenn mënatu koo jam ndax sunna la ndax yonent bi moo ko defoon wala loo xam ne yonent bi moo ko waxam la loolu sunna la liñ na la yonent bi moo ko wax lépp nag waxul lépp am na ci yoo xam ne dafa am ñu ko sosal am na ci yoo xam ne niñ ko jokkalantee wax ji dafa mujj soppeeku tey jii boo tàmbalee woon ca koñ bee nga jël benn wax nga déy ka lee ca koñ balee mu déy ka kim dendal nga dem toog ca koñ balee di xaar wax ji yegsi buñ ko joxantee wax ji bu yegsi ci yow da nga naan lii waxuma ko woon moo tax na nga gëm ne yonent bi bu dellu si woon danañ ko nettalil loo xam ne danaan lii kañ laa ko waxoon ndax léeg-léeg kii nettali mën na koo waxee noo xam ne demewul noonu wala mu yokk ci loo xam ne sens bi day manqué wala mu wàññi ci loo xam ne rek fa tabarakallah kon sunna mooy lu yonent bi wax te mu wér ne moo ko wax ak lu mu def ak lu mu saxal loo xam ne waxu ko defu ko waaye daa am ku ko def ci kanamam mu saxal ko loolu dana leer ci kanam léegi biddaa nag mooy lan moom bu dee biddaa nan dañuy dellu ci boroom xam-xam yi nan lañ ko taarife ñoom ñooñu wax lan mooy biddaa léegi nag ñi lay wax lan mooy biddaa ay nit ñu dëgër fit dong lañ pour bëgg laa wan ne yow doo jullit wala li ngay def du jëfi jullit su ko defee loo wax ñu ne loolu biddaa la loo def ñu ne loolu biddaa la yonent bi defu ko woon indil sa dalil nangam nangam nga xam ne dafa mel ne léegi ñoom ñooy arbitre bi ñoom ñoo lay wax luy sunna ñoom ñoo la war a wax itam luy biddaa léegi nag bu fekkee sa bopp daa nooy nag yow da ngay topp ci ñoom rek ñu naan la lii mooy sunna te liñ naan la mooy sunna mooy ñoom liñ bëgg gëm ko lii mooy biddaa li nga xam ne ñoom moom lañ sib loolu lañ naan na moom mooy biddaa te loolu ak réer la boo ci duggee safara ga jëm loolu day laaj nag ñu xam biddaa nan la ko boroom xam-xam yi melale boroom xam-xam yi ñi ko taarif ñoo xam ne kenn laam-laameewul seen xam-xam kiñ ci njëkk a jël mooy al imam ash-Shafi'i radiyallahu anhu al imam ash-Shafi'i dafa wax ne al bid'atu bid'ataani bid'atun mahmuda wa bid'atun madhmuma fa ma waafaqa sunna fa huwa mahmud wa ma xaalafa sunna fa huwa madhmum al imam ash-Shafi'i radiyallahu anhu dafa wax ne biddaa ñaar la ñaari biddaa am biddaa bu ñu gërëm boo xam ne lii moom lu baax la danañ ci joxe misaal ak biddaa boo xam ne lu ñu ŋàññi la nga xam ne foo ko wane ñu ne lii baaxul mu ne lépp loo xam ne lu baax la nee na lu ñu gërëm la tudde giñ ko tudde biddaa dañ ko tudde lughatan waaye mënula génn sunna lépp loo xam ne boo ko dàqee mu ñibbi ci sunna rek sunna la ndax xam ngeen ne yonent bi ndax mën naa wax lépp def lépp saxal lépp mais day wax loo xam ne def loo xam ne saxal loo xam ne bu ëllëgee ku jëfati jëf ja dañ koy natt ci lim waxoon defoon ko saxaloon ko pour mën a wax lii biddaa la wala du biddaa lii sunna la wala du sunna xaw ma dégg nañ ma wala déet maanaam lépp yonent bi ko yàlla yónnee mi ngi am ñeent fukki at bu muy wuyu ji boromam mi ngi am juróom-benn fukki at ak ñett kon ñaar fukki at ak ñett la dund mais ñaar fukki at ak ñett ñu bëgg yonent bi wax lépp def lépp saxal lépp ci ñaar xanaa kon moom du tëdd nelaw xanaa kon du am benn jot gu mu demee sax ca jihaad ja mais day wax loo xam ne def loo xam ne saxal loo xam ne képp ku waxati mbaa nga def mbaa nga saxal dañ koy natt ca lam defoon waxoon ko te saxaloon ko ba xam dana dëppoog moom wala du dëppoog moom su dëppoog moom dugg na ci biir sunna bu la neexee nag nga tudde ka biddaa mais turwa lughatan lay doon waaye du nekk istilaahan soo ko nattee ca loola nag dugg ca ñu xam ne kooku biddaa sayyi'a la kon taarif bi imam Shafi'i def dégg nañ ko léegi ñiy wër fii di ñu jàngal lan mooy biddaa ñooñu imam Shafi'i moo leen raw fuuf taarif bi imam Shafi'i def radiyallahu anhu jàpp ci moo ëpp solo di jàpp ci yeneen i taarifaat yoo xam ne ñi ko def kenn xamu leen dañ leen a réere comme ni ñu réeree xëyaanu nu bayaan loolu mooy taarifu Shafi'i keneen ki ci des mooy benn kàngam ci boroom xam-xam yi ku ñuy wax Ibnu Hazm moom itam taarif na lan mooy biddaa léegi gis nga ñoom boroom xam-xam yooyu
bu ñuy leeral lan mooy biddaa mën nañoo wuute ci nuñ ko waxee waaye ñooy bokk luñ wax ibaratuna shatta wa maanaaka waahidun mën nañoo wuute ci baat yi nuñ koy waxee waaye ñooy bokk lu ñu wax dafa mel ne kii ne Ndar kii ne Saint-Louis rek mais liñ wax maanaa mi menn la benn waay bu jëmoon Ndar naan man jëw tey Saint-Louis laa jëm jëw ma Ndar beneen waay ne man Ndar laa jëm jëw ma Saint-Louis ñoom ñaar ñu bokk oto ñooy bokk fu ñuy wàcc ndax fi ñu jëm benn la tur yi rek a wuute mais xaqiqa bi benn la. Ibnu Hazm dafa wax ni albidaatu fi diin kullu ma lam yati fi alquran wala an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam illa anna minha ma yujaru alayhi saahibuhu dafa wax ne biddaa ci diine mooy loo xam ne boo ko doon wër ci alquran doo gis yax bi boo ko doon wër ci waxi yonent bi doo gis yax bi waaye mu ne am na ci loo xam ne lu ñu gërëm lay doon te danañ ca fay boroom masalan alquran ki ko doon tomb lan ngeen jàpp kenn ku ci nekk na tontu boppam alquran ki ko doon tomb lu ngeen jàpp yàlla dana ko fay ci tomb yi ci la seen njort rafet wala tomb gi mu tomb alquran kenn du ko ci fay dara man jàpp naa ne ki tomb alquran maas ko dana ci am yool dana ci am yool ba fi mu toll nii yow mi yor sa alquran di jàng boo jàngee moom mu am ci wàllam ndax moo ko tomb tat waaw mu ngoog moo ko tomb ki ci des ñëw maas ko kon ñoom ku ko jàng danañ ci am yool mais tomb googu damay laaj ci waxi yonent bi léegi dañ ne woon sunna mooy lu yonent bi wax ak lum def ak lum saxal damay laaj yonent bi lim wax ak lim def ak lim saxal fu ngeen ci fekk tombu alquran ndax yonent bi mas naa wax ne alquran di tombal leen ma ko ku mas a gis xadis boobu loolu mësu koo wax ndax yonent yi mas na koo jëf ne indil leen ma li ngeen bindoon ma tomb ko ndax mas na koo def mësu koo def ndax kenn mas na koo tomb ci kanamam mu saxal ko ne ko waaw baax na li nga def baax na loolu mës sa am kon tomb alquran bi daa la ndax yonent bi waxu ko defu ko saxalu ko kon bi daa la mu des nag léegi baax na wala baaxul bi daa gi moom kenn werante wu ko gaa yi nag dañ naan non affaire bi loolu maslaha la waaw maslaha waaw ku ko def maslaha ndax yonent bi ndax ci waxi yonent bi da nga caa fekk yonent bi wax ne tomb yi maslaha la ah ndax da ngaa fekk ci jëfi yonent bi wax ne jëf wane ne maslaha la ndax dafa am ku wax ne maslaha la yonent bi taqrir ko ci kanamam loolu amul kon ku ko ki ko tudde maslaha mooy kan moom affaire bi biddaa la xam nga lan lañu war a def fi mu toll nii ñu seet ndax baax na wala baaxul tomb yi buñ ko dindee ci alquran bi buñ ko dindee ci alquran ji man dootuma ko mën a jàng yow dootoo ko mën a jàng ñi ëpp ci jullit ñi dootuñu mën a jàng alquran buñ dindee tomb yi dindi maska yi mais kon kay loolu mbir moom léegi bidaatun waajibatun la sax faf yow da nga doon dàq bidaa naan kullu bidaatin dalaala léegi bii bidaatun waajibatun la bidaa la boo xam daa war kenn sañu koo bañ a maas ndax boo ko maasul kuy jàng alxuraan bu ñëwee yàq baat yi te ku ne xam na tomb alxuraan bu njëkk ba bañ koy bind ay rëdd rek la woon amul tomb yaa un amul tomb taa un amul tomb faa un amul tomb xaaf xafara gi dañ koy bind noonu rek bàyyi ay ngimiñ till gi doo ko tomb bu fekkee xëyin nga bëgg da nga koy bind noonu rek bàyyi noonu rek ngay bàyyi boo defee yanara amul tomb yanara gi rek ngay def bàyyi taati daroo mooy taatànk soo ko bëggee tomb doo ko tomb noonu rek ngay bind bàyyi waa léegi too buñ ko bindee noonu tombuñu ko te fekk daa waroon a am tomb pour ñu mën koo jàng tombuñu ko yow boo ñëwee noo koy jànge yow taa on rek nga koy jànge ba moytu te boo ko jàngee noonu yàq ko wax kon kay tomb gi ñu la ko tombal waajiba la bidaatun waajiba la kon defe naa taarif boobu leer na mel na ne sax du jar ñuy topp boroom xam-xam bu nekk li mu wax ci bidaa ñu wax ko du jar ñu koy topp parce que ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom kullu bidaatin dalaala te danaa ñëw ci xadis bi ndax xadis bi mooy seen sukkandikukaay waaye nañu koy firee du noonu
mais danaa ñëw ci xadis bi leeral xadis bi ba ñu xam ne ñoom fi ñu teg seen tànk ci xadis bi du foofu ndax fi ñu teg seen tànk ci xadis bi bu dee foofu la ñoom danañ yóbbu seen mbokk julli di safara waaye ñoom it danañ dem parce que ñoom muccuñu ci biddaa yi ndax ñoom muccuñu bu fekkee ku def biddaa da ngay dem safara te jullit ñi mënuñoo bañ a def biddaa mënuñu koo bañ a def kon kay loolu mooy ñëpp safara lañ jëm rek affaire bi jeex benn yoon. su ko defee ñi nga xam ne dañ doon jaamu yàlla di woor ngir aljanna ñoom dañ naan bàyyi nañ ndax comme que ndax kii jaamu yàlla pour dem aljanna rek buñ nee léegi affaire bi léegi safara ngeen jëm kon moom du jar muy sonnati ki nga xam ne nag day jaamu yàlla ngir ne yàlla dafa yelloo ñu jaamu ko nga xam ne même bu xamoon ne yàlla da koy lakkit moom mu jaamu ko rek def waru garam kooku moom day continuer kooram moom continuer julli continuer di joxe azaka loolu la alxaafiz ibnu Hazm wax ñu ñëw ci al imam al Izz ibn Abdissalaam def na taarif ci bidaa moom itam nam ko leerale ni ko imam Shafii waxee noonu la ko waxee ni ko alxaafiz ibnu Hazm waxee noonu la ko waxee mais gaa ñi nga xam ne ñoom kon dañoo wax ne bidaa moom bon rek la mën a def mënta baax ñoom li ñu wax ku ko wax looluy problème bi ñoom li ñu wax ku ko wax ban boroom xam-xam moo ko wax bu ñu demee ci al imam ibnul Athir moom itam loolu la wax moom dafa wax ne al bidaatu bidaataani bidaatu hudan wa bidaatu dalaala dafa ne ñaari bidaa moo am bidaa goo xam ne ci njub la tege ak bidaa goo xam ne ci réer la tege nee na ñaari bidaa yooyu ñoo am daanaka loolu bu ñu ko doon topp ku ci nekk lu mu ci wax boroom xam-xam yépp ñooy bokk li ñu wax day mujj kon ñun li ñuy répétition lay doon koo indiwaat itam da ngay répété waat ndax ñoo bokk lu ñu wax lu dul ay ñennati nit ñoo xam ne dañoo féddeeku jël weneen yoon ngir ñàkk a dégg kullu bidaatin dalaala léegi kon ñu ñëw ci sunu ñaareelu tomb mooy al bidaatu inda ibni Taymiya lan mooy bidaa ci ibnu Taymiya moom nu mu firee bidaa point bu mat a déglu la lu tax mu mat a déglu mooy ñi wax ne tarixa yi bidaa lañ nga xam ne ku ci nekk moom safara nga jëm ndax bidaa la ndax bidaa goo gis dalaala la ak réer la te réer goo gis safara la jëm ñi wax loolu ñoom ibnu Taymiya mooy seen sëriñ kon ibnu Taymiya moom xanaa moo leen wax loolu nan la ibnu Taymiya taarife bidaa nan la ko taarife ibnu Taymiya dafa wax ni al bidaatu ida lam takun waajibatan aw mustahabatan fa hiya madmuumatun bi ittifaaqi almuslimin dafa wax ne biddaa bu nekkul lu war wala lu ñu sopp nee na lu ñu ŋàññi lay doon te nee na jullit ñépp ci dëppoo loolu kay mooy biddaa dana nekk lu war waaw lu nekk loo xam ne dafa war nu muy nekkee dalaala mu ne biddaa bu nekkul lu war nekkul lu ñu sopp nee na lu bon lay doon lu ñu ŋàññe nee na jullit ñépp ci dëppoo foofu mat naa taxaw de mais taalibeem yi ñoom nee nañ biddaa bu baax amul Ibnu Taymiya nee na jullit ñépp déglu leen wax bi jullit ñépp dëppoo nañ ci ne biddaa day war mbaa ñu sopp ko mbaa mu bon est-ce que déglu nañ wax bi bu baax taalibeem yi ñoom nee nañ kullu bidaatin dalaalatun li muy tekki mooy benn biddaa desul bu mag baag bu ndaw baag bu bërki démb baag bu tay baag bu ëllëg ba yépp sànkute la te ci safara la jëm ñoom loolu lañ wax Ibnu Taymiya moom nee na jullit ñépp dëppoo nañ ci ne biddaa day war mbaa mu nekk luñ sopp mbaa mu nekk luñ ŋàññ mu ne jullit ñépp ci dëppoo waa léegi ñi d'accordul ci loolu ñoom luñ doon kon inda Ibnu Taymiya waaw taalibe mi ñoom luñ doon kon foofu te pourtant loolu mi ngi ci majmu'ul fatawa ñoom ñu di la waar janoog loolu te gis nañ ko ndax mënuñoo jàng téere yi sëriñ yi jàmbur te duñ jàng seen téere yi sëriñ man balaa maa jàng téere yi kenn téere Seydil Hadji Malick laay jàng ba noppi ndax mooy sama sëriñ naka ngay jéggee sa téere sëriñ dem di jàng téere keneen loolu mënul nekk kon jàng nañ ko gis nañ ko mais lu tax ñu nëbbu ko lu tax waxuñu loolu kon foofu fu mat a bàyyi xel la léegi nag kooku bu fekkee bu ubbee daara yow sa doom foofu nga koy yóbbu
ñun ñooy jël suñuy doom yóbbu leen ci ñooñ ñu jàngal leen luy biddaa luy sunna ñu xëy wëlbati ko di saaga seeni maam ak seeni baay naan dañoo réeroon nekkuñu woon ci dara nangam ay juhaal lañ. nga ne sama doom ji fa mu doon jànge fa lañ ko yàq fekk yaa ko yàq ndax yaa ko jox yàqkat bi mu yàqal la ko yàqkat nag ku ko jox ne ko yaral moom mu yàqal la. dañoo wax ne waaja ba muy watu dafa dem ba ca mbedd ma rek romb benn dof mu jox ko leen seen ne ko wat ma dof bi wat ba tolloog nopp bi ne ko cappit dagg ne ko am téel ma ba ma noppi. waaw parce que am na ñuy wat ñoo xam ne mën nañ ko seen métier la loolu la ñuy def yow nga defee koo xam ne yàq rek ay métier nga ab dof. kon foofu fu mat a bàyyi xel la mais nag mu desaar benn sew-sew foofu gis nga booy jàng téere Ibnu Taymiya da ngay fakkastaloo baatub bittifaaqil muslimin jëlal minhaaju sunna nabawiyya nga digga liir nga yor sa kurus foo rombe bittifaaqil muslimin rek nga xëcc benn per foo rombe bittifaaqi ahlil maarifa nga xëcc benn per benn juz bi balaa jeex da nga am lu bari moom toujours buy dëgëral waxam danaan bittifaaqil muslimin maanaam du ci bàyyil kenn dara sax ndax xam ne wuute daa war a mën a nekk mën naa nekk waaye nangam ji julli ñëpp ci dëppoo donte la bu dee ci masala bi moom loolu moom leer na parce que jullit ñi buñ ci dëppoowul ci wax sax dëppoo nañ ci jëf ndax ki taxaw naan la li ngay def biddaa la boo demee ci jàkkaam soo demee ci jàkkaam bu ñuy liqaam dañuy teg micro ba ca kanamu imam liqaamkat bi day seqi ay jéego dox ba ca kanamu rajo ba liqaam ba noppi delluwaat palaasam imam daal di kàbbar loolu biddaa la de liqaam kay da ngay taxaw ci gannaaw imam liqaam waaye dox ba jiitu imam ba liqaam ba pare wàññeeku dellu si waat sa place loolu biddaa la mu des rafet na wala rafetul moo tax ki naan la ak yow ki nga xam ne mooy wax ci làmmiñ ñëm ne kullu bidaatin dalaala benn mucc ci moom ci boppam muccul ci biddaa kon defe naa mën nañoo jàll ci taarifu Ibnu Taymiya bi mais ñu jàllaat ci Ibnu Taymiya ni mu melalewaat biddaa encore ni ko Ibnu Taymiya melalewaat Ibnu Taymiya dafa wax ne wa maa xaalafa nusuusa fa huwa bid'atun bi ittifaaqil muslimin gis nga indeeti na baatu bi ittifaaqil muslimin baat bu mu bëgg la moom daal bi ittifaaqi ahlil maarifa bi ittifaaqil muslimin bi ittifaaqi nangam waaw bi ittifaaqi ahlil fanni bi ittifaaq rek moom xanaa moom daal position moom bi ittifaaq rek la war a doon waaye dana gën a leer ci kanam mu ne wa maa xaalafa nusuus fa huwa bid'atun bi ittifaaqi almuslimin wa maa laa yu'lamu annahu xaalafaha faqat laa yusamma bid'a Ibnu Taymiyya neen lépp loo xam ne dafa wuuteeg texte yi mooy nusuusul Qur'an ak nusuusul sunna mu ne loo xam ne daa wuuteeg texte yi yonent bi joxe wuuteeg texte alquran mu ne loolu biddaa lay doon mu ne waaye su fekkee xamuñu fenn fu mu wuuteeg texte xool mu ne faqat laa yusamma bid'a mën nañ koo bañ a tudde biddaa laaj bi mooy kon nuñ koy tudde taarif bi leerul est-ce que déglu ngeen taarif bi nee na wa maa xaalafa nusuus fa huwa bid'atun bi ittifaaqil muslimin nee na lépp loo xam ne daa wuuteeg texte yi nee na loolu biddaa la te nee na bi ittifaaqil muslimin jullit ñépp ci dëppoo comme ni mu koy wax mu ne waaye wa maa laa yu'lamu annahu xaalafaha faqat laa yusamma bid'atan mu ne loo xam ne xamuñu fu mu wuuteeg nas mën nañ koo bañ a tudde biddaa kon nuñ koy tudde xam nga loolu leerul xam nga xat boo ko boolee fi'lu mudaari affaire bi leerul daa war a wax ne du biddaa rek loo xam ne wuutewul ak alxuraan wuutewul ak sunna loola kay du biddaa rek mu jeex wala buñ ko tuddee biddaa ñu ne dañ ko koo tudde luxatan mais tuddewuñ ko shar'an mais dañ ko tudde lughatan su ko defee ñu ñëw ci beneen tomb bi nag nga xam ne moo indi coow li mooy kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnaar yonent bi dafa wax ne kullu bid'atin dalala damay firi zahirul hadis moo tax gis nga yonent bi li mu rawee nit ñi bari na waxam dafa laaj ñu sharxu ko mais doo ñëw rek jël rek daal di yóbbu noonu jigéen ji sax dana togg laax ba noppi wax ji laax bi laaj ñu ràcc ko upp ko pour man koo jëfandikoo mais yonent bi muy wax kullu bid'atin dalaala faa boolewu ci
boolewu ci yu baax yépp ndax ku ne xam na ne tomb alquran kay biddaa la waaye dug réer biddaa la waaye dug réer yonent bi dafa wax ne kullu bidaatin dalaala bépp biddaa ak réer la loolu mooy zahiru hadis bi ñoom nag boo nee zahir ak baatin ñu indi kii zahir ak baatin amul te ñoom ñi koy wax am nañ zahir am baatin ñépp am zahir am baatin mu ne kon kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar bépp biddaa ak sànku la sànku gu ne safara la jëm foofu al imam an-Nawawi moo sharhu muslim hadis bi nekk ci muslim al imam an-Nawawi moo leeral affaire bi naka la al imam an-Nawawi dafa wax ne hadis bi aamun maxsuusun la hadis bu mat a déglu la al aamul maxsuus mooy wax ju matale ba noppi am luñ ca jublu wax ju matale ba noppi am ñuñ ca jublu comme misaal bii déglul hadis bi kullu aynin zaniyatun kullu aynin zaniyatun loolu lu muy tekki ci wolof mooy bépp bët day njaalo bët yépp bëtu yonante yi nag keneen koo tudd ko dul yonante yi ñu werante kook yow mais yonante yi ndax ñoom seen bët dana njaalo la chaque seen bët du njaalo kon ñoom génn nañ ci kullu bi ni bëtu yonante bi génnee ci kullu boobu al bidaa'ul xasana noonu la génne ci kullu bidaatin dalaala ndax buñ ne kullu bidaatin dalaala mooy biddaa yépp ak réer lay doon yonante bi dellu ne kullu aynin zaniya bët bu ne day njaalo bët yépp ay njaalo léegi am na ñu dul yonante sax te seen bët du njaalo léegi kon kullu boobu noo koy jàppe da ngay wax ne mutlaqa la kullu bu ñu joyal la nga xam ne benn biddaa du ci génn noonu nga koy firee est-ce que dégg ngeen li imam Nawawi sharh loolu la ñuy wax alla aamun maxsuus wax joo xam ne dafa yaatu matale waaye ñu taxsis ko nga xam ne dafa am luñ ca jublu su ko defee ñu indi ay bidaa yoo xam ne ñu ñëw ci baatu kullu ci boppam ñu lijjanti kullu parce que problème bi mi ngi ci kullu ñaari kullu dafa am kullu mutlaqa ak kullu muqayyada kullu boo xam ne dañ koo boyal nga xam ne bu ko yàlla xasee ba tudd rek bawul dara ak kullu boo xam ne dañ koo tënk nga xam ne dafa am yemukaay mais balaa may ñëw ci kullu bu mujj bi ndax kullu bu mujj bi boo ko xamee rek gindeeku kullu bu njëkk bi moo yomba xam mooy kullu boo xam ne bu ko yàlla waxee rek wala yonent bi wax ko bàyyiwul dara comme lan sunu borom dafa wax ci alquran ne inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mën na lépp ana loo naan yàlla mënu ko kon kullu boobu dañ koo itlaaq dañ koo boyal bàyyiwul dara ak lan wallahu bi kulli shay'in alim yàlla xam na lépp kullu boobu itam dañ koo itlaaq bawul dara ak wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba yàlla ne na lépp dama ko enregistré kon bàyyiwul dara amul lu ko rëcc lan lañ naan loolu moom dafa rëccoon yàlla amul lu ko rëcc kon loolu leer na léegi nag ñu ñëw ci kullu bi nga xam ne moo jafe waaw kullu bi nga xam ne moo jafe te mooy sunu borom dafa wax ci alquran ne ñu déglu aaya bi kaddabat qablahum qawmu nuuhin wa ashaabu rassi wa thamuud wa aadun wa firawnu wa ixwaanu luut wa ashaabu alaykati wa qawmu tubba'in kullun kaddaba rusula fa haqqa wa'iid sunu borom dafa wax ci alquran ne nitu yonente yàlla noox ña weddi woon nañ ashaabu rassi weddi woon nañ samuud weddi woon nañ aad ak firawna weddi woon nañ ixwaanu luut weddi woon nañ ashaabul aykati weddi woon nañ qawmu tubba weddi woon nañ mu teg ca ne kullun kaddaba rusula ñépp a weddi yonent ya kon yonent yàlla noox kenn gëmu ko woon yonent yàlla noox kenn gëmu ko woon waaye amoon na ñu ko gëmoon dañoo bariwul rek mais pourtant sunu borom dafa ne kullun kaddaba rusula parce que taxlib la dafa jël li gën a bari dafa mel ne rek fii ci Sénégal dañ naan sénégalais yi
nii nangam lañ mel ah sénégalais yi de dañoo nangam daal di leen wutal wenn melo est-ce que sénégalais yëpp ñoo mel noonu déedéet li ngay wax dafa am ñu bari ñu ko mel mais ñëpp meluñu noonu. bu ñu ñëwoon tey sénégalais yi dañoo fonk julli Sénégal noonu lañ mel dañoo fonk julli mais am nañu fonkul julli léegi loolu mooy amun maxsuus mooy wax joo xam ne dafa làmb ñëpp ba pare ñëpp bokkuñu ca loolu mooy kull buñ tënk. beneen misaal mi may joxe sunu borom dafa wax ci alquran ne wa id qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin li yatma'inna qalbi qaala fa xud arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayk summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a summa ud'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna allaha azizun hakim. ba sunu borom di wax yonente yàlla Ibrahim ne waj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an montagne bu ne teg ca ab cër ci picc yi ndax yonente yàlla Ibrahima dafa topp montagne yi ci àdduna bi yépp bu ci nekk bii mu teg fa tànku picc bii mu teg fa bopp ba bee mu teg fa loos wa bee mu teg fa gag ba ndax noonu la def pourtant ay montagne yu néew rek la tànn te pourtant sunu borom ala kulli jabalin la ko wax kon kullu boobu moom itam muqayyada la kullu bu ñu tënk ngi noonu. beneen bi ci des mooy wa kaana waraahum malikun yaqudu kulla safinatin gasba la Xadir waxoon Muusa ne ci kanamu fii ci kanam nii am na benn buur bu fa nekk boo xam ne day siif bépp gaal ndax gaal yépp lay siif xanaa gaalee nekk foofa rek mais kulla safinatin la wax de pourtant kon kullu boobu dañ koy taqyid kullu yi ñu taqyid boo koy jàng ci hadis du jeex boo koy jàng ci alquran du jeex kon daanaka mën nañoo indi benn misaal yem ca te jàll ci beneen point beneen misaal bi rek daa yéeme moom mooy sunu borom dafa wax ne kullu nafsin dha'iqatul mawt dafa wax ne kullu nafsin bépp bakkan moo xam nafsu nu la neex nga koy firee nag yaa xam sam piri yow waaye man bakkan laa wax kullu nafsin dha'iqatul mawt bakkan bu ne dana mos dee loolu la sunu borom wax ñuy seet kullu boobu waa dañ koo itlaaq wala duñ ko itlaaq yonente yàlla Isa dafa wax boroomam ne ko ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika mu askanale nafsu ci yàlla subhanahu wa ta'ala léegi nag ñoom ñi nga xam ne dañuy wax ne kullu bid'atin dalaala di ko itlaax noonu ñoom dañoo waxoon ne dañ lay tere nga taawil bul taawil kon ñoom it buñ taawil fii ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika maa fi nafsika ji bu ko kenn taawil nañ ko bàyyi noonu yàlla nee na kullu nafsin nag léegi zaa'iqatul mawt léegi kon nafsu boobu noo ko ciy def da nga ko ciy boole boobu kay laa tazuqul mawt léegi nafsu boobu bu fekkee kullu nafsin zaa'iqatul mawt te léegi yàlla ndeke daa am nafs bi bul ma ko taawilal ndax ñoom ñoo tere woon taawil ne bu yàlla tuddee tànk la am ne yàlla daa am bët ñoom seeni bindkat bind nañ ko saxal ka ne ñaari bët la am sax loolu lañ saxal ñoom ne yàlla ñaari bët la am te hadis bi yaa fi jàngoon kullu aynin zaniyatun te ñoom kullu bi dañoo bëgg ñu itlaax ko léegi loolu noo koy gis loolu noo ko déggee est-ce que seetlu ngeen affaire bu baax a baax kooku nag moo ubbi école nga jox ko sa doom mu jàngal ko loolu weer wu dee nga yëkkati sa xaalis jox ko mu def ci poosam ba noppi yàq sa doom yow loo ci gañe yow gañe woo ci dara kon defe naa point boobu moom leer na yaakaar na mën nañoo jàll ci beneen léegi jullit ñi gannaaw yonent bi ndax sos nañ ay biddaa waaw mais biddaa yooyee ndax biddaa yu rafet la am na ca yoo xam ne rafet na ndax biddaa kenn du wax ne biddaa boo mën di gis rek baax na waaye kenn du wax biddaa boo mën di gis baaxul jullit ñi ci jamonoy yonent bi mi ngi dund sax ñuy sos ay biddaa ci diine ji loolu da ñoom boo leen ko waxee ñu ne mukk xaraam kufr muruq min al milla daal lay génne ci diine ji léegi mais jullit ñi doon nañ sos ay biddaa de ci dund yonent bi dund ñuy sos ay biddaa ñoom jullit ñi
nañ ci indi ay misaal. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na damaa dugg aljanna. beneen riwaaya bi dafa wax ne uriitul janna wan nañ ma aljanna. nee na bi ma duggee aljanna ma dégg aw keppatu dàll wuy def keppat di dox. nee na ndeke Bilaal la. ma laajte kii kan la mu ne man la Bilaal. xoolal yonent bi nee na ma ne ko noo ma jiitoo fii Bilaal noo ma jiitoo aljanna. yonent bee wax de sallallahu alayhi wa sallam ci bu xadis bu wér boo xam ne ñaar wuute wuñ ci xeetu yonent bi ci wér naag wérul xadis bu wér cëng. nee na ma ne Bilaal noo ma jiitoo fii mu ne ko man day sama njàpp du yàqu mukk lu dul ne yeesal naa ko jàppaat naa te fu ma jàppe danaa naafila ñaari rakaa. yonent bi ne ko kon fa biha kon ci loolu nga ma jiitoo. laaj bi mooy yonent bi ndax daa digaloon Bilaal loolu li Bilaal doon def ba yonent bi xëy gis ko aljanna te xamul nu mu def ba gis ko fi mu di ko laaj foo jaar. loolu yonent bi daa waxoon Bilaal ne ka del sa bul tàggoog njàpp ndax yonent bi da ko waxoon déedéet. ndax yonent bi dafa doon def loolu di ko wan Bilaal nga xam ne Bilaal danaan ko lii ci yow laa ko royee. Bilaal dafa seet li rafet xam ne njàpp moom kenn du ko tere. njàpp moom kenn du ko tere waaye boo nga tudde ko biddaa mais njàpp moom kenn du ko tere. njàpp moom mënta bon. ndax Bilaal loolu mu def ba tax mu jiitu yonent bi aljanna ndax yonent bi moo nekk bi ma sabaxta nii noo ma jiitoo ci làmmiñam mu tedd wala ko waxe loolu mu doon def ba jiitu ko moom yonent bi moom Bilaal ndax dafa am ku ko njëkkoon a def yonent bi saxaloon ko déedéet. kon affaire bi biddaa rek la tudd. biddaa la tudd daa baax rek waaye biddaa la. kon benn biddaa ngi noonu boo xam ne sos nañ ko ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu jàll ci beneen tomb. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabaloon na ay nit ñu dem ci xare. ki leen doon jiite ci julli yi nag day def bu jàngee Faatiha ba jàng li mu war a jàng ba pare da ciy teg qul huwallahu ahad. ñoom nag affaire bi jaaxal leen ndax yonent bi li mu waxoon mooy sallu kama raaytumuni usalli. jullee leen ni ngeen ma daan gisee ni ngeen may gisee ma di ko jullee. xam nga waa ji bu doon daf leen di jiite comme ni yonent bi daan jiite kon ñoom duñ jaaxle ndax dañuy xam ne lii lañ bàyyi yonent bi di ko def. bi ñu ñibbee ñu dem ci yonent bi wax ko ne ko ñun kat ki nga ñu booleeloon moom bu ñuy jiite julli bu jàngee Faatiha ba pare jàng li muy jàng ba noppi daf koy tëjee qul huwallahu ahad. yonent bi ne saluuhu li ayyi shay'in yasna'u hada aw yasna'u dhalik laaj leen ko lu tax muy def loolu. xam nga yonent bi xëyul nag kooku biddaa la kooku kullu bid'atin dalalatun déedéet dafa day laaj da ngay xam lu tax mu di ko def ba pare. dafa ne saluuhu li ayyi shay'in yasna'u dhalik laaj leen ko lu tax muy def loolu. ñu laaj waaji na man daal qul huwallahu ahad dama koo sopp dama bëgg di ko jàng. yonent bi ne ko xamal leen ko ne kon yàlla sopp na ko. kon yonent bi diingatul julli gën a xam nga ne. léegi nag ñoom boo leen waxee loolu dañ naan loolu ko yonent bi taqrir na ko waa déet yonent bi taqrir na ko biñ ko laajee mais njëkk ñu koy laaj. ca ba ñibbiseegul Madina ñu nekk ca àll ba waaja di def noonu jamono booba li waaji doon def lu mu sunna la woon boo ne maa sunna la woon man a yonent bi waxu ko defu ko saxalu ko. kon affaire bi daa nekkoon bi daa nekk bi daa ba yàgg mu ñëw yonent bi saxal ko mu nekk sunna. defe naa loolu gën naa leer ñu di ko leeral waaw gën naa leer ñu di ko leeral ndax da nga leen koy wax ñu ne loolu yonent bi moo ko taqrir yonent bi moo ko saxal ndax moo ko ne sopp gi nga sopp qul huwallahu ahad yàlla sopp na la ci. mais kañ la ko yonent bi taqrir lañ nekk ci àll ba yépp yonent bi yëgul ne sax waa ji mi ngi jullee noonu jamono boobu muy julli yooyu noo koy attee li mu doon def biddaa nga ko tuddee wala sunna bu dee sunna du qawlu nabi du fi'lu nabi du taqriru nabi kon biddaa rek la. xanaa loolu dong war naa tax nit ki war a mën a dégg ne biddaa moom day baax mbaa mu bon waaye du bon ba faw waaye du baax ba faw. bu tomb boobu leeree ñu jàll ci beneen tomb ba tey ci xadis bu kenn laam-laameewul ci xeetu yonent bi di jiite julli beneen bi daa ngi nii boo xam ne ci dundu yonent bi lañ ko sos. yonent bi di jiite julli rukkoo bi muy siggi ne sami'a allahu liman hamidahu
benn waay siggi wax ne rabbana walakal hamdu du foofu rek lañ daan yem dañun rabbana walakal hamdu waa ji siggi ne rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi bi yonent bi jullee ba noppi wëlbatiku ne ki doon wax loolu kumu mu ne ko man la yonent bi nekk gis naa fanweeri malaaka ak nangam ñuy njëkkantee bind sa kàddu gi ayyuhum yaktubuha awwalu ñuy njëkkantee bind li nga wax léegi waa ji yonent bi saxal na li mu def gannaaw bi mu sëlmalee mais avant yonent bi di sëlmal bi waa ji waxee loolu affaire bi biddaa la woon wala sunna la woon loo xam ne yonent bi waxu ko néewu ko su ma siggee ne leen rabbana walakal hamdu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi néewu ko su ma siggee waxal loolu de xam nga waxu ko loolu te kenn mësu koo def mu saxal ko lu jiitu loolu te itam moom mësu koo def kon affaire bi biddaa la boo xam ne ci dundu yonent bi lañ ko sos beneen biddaa ngi nii boo xam ne ci dundu yonent bi lañ ko sos mooy Xubayb ibn Adi saxaaba la ci ab saxaabi la ci yonent bi ko yéefari jàppee di ko waaj a rey daf na leen may leen ma julli ñaari rakaa ñu may ko mu julli ñaari rakaa bi mu noppee ñu rey ko léegi ñaari rakaa yooyu yoo xam ne buñ la kon ku ñuy bëgg a rey dañoo sopp ci yow nga julli ñaari rakaa fu ko yonent bi waxe ndax yonent bi moo ne buñ lay bëgg a rey ñaanal ñu may la nga julli ñaari rakaa kon ndax sunna la biddaa la daa baax waaye biddaa la ku la ne sunna la nee ko fu ko yonent bi waxe ak ku ko mas a def mu taqriir ko ndax xam naa Xubay bi moom ñëwaatul di laaj yonent bi ne ko man de biñ may bëgg a rey damaa ñaanoon ñu may ma ñaari rakka pour ma julli ko ñëwaatul pour leerlu loolu ndax moom rey nañ ko jeex na dem na yoonam mais la mu def noo ko tudde ñaari rakka yooyu biddaa la wala sunna la moo tax gaañe dañuy coow rek yar sa sikkim ba mu gudd rek ñëw biddaa li ci gën a yéeme sax buñ koy wax ñu nosal seen baat kooku biddaa la loolu ciy nosal sa baat biddaa kay booy wax biddaa la nel lii biddaa la bu dee sunna la nel sunna la même bu ñuy liqaam sax dañuy nosal seen baat yi allahu akbar loolu ay affaire u caaxaan la yu kenn xamul affaire u toppandoo yoo xam ne kenn xamul lu mu booy liqaam da ngay liqaam rek waaw jërul nosal baat jërul num tuddati waaw maam Cheikh Ahmad Tidiane si radiyallahu anhu nee na léegi da ngay gis ku ne day toppandoo ni Bilal doon nodde di nodd bay nelaw léeg-léeg noddu xëcc léeg-léeg sax ñi mën a nelaw ci fajar gi waa ji day nodd ba yàgg nga nelawaat ci biir nodd gi ndax da nga déggu commencement bi digg bi nodd gi rëcc la mais nga jàppaar ka ca fin ba ndax nodd gu yàgg rek te nee na Bilal nodd yitte la daan nodd tollul woon a nekk sax di nosal ak di kii nii da daan nodd yitte waaw léegi ñu ñëw ci parce que xool ida kaana tarku xujjatan fan nahyu laghwun dañ naan lii yonent bi defu ko ñàkk a defu yonent bi mbir taxul ñuy tere loola bu doon looloo kon yonent bi du tere dara lu mu bëgg ñu bàyyee ko da koy bañ a def rek noppalu ida kaana tarku xujjatan fan nahyu laghwun yonent bu fekkee bu amee benn affaire boo xam ne mësu koo def rek kon léegi loolu dañ koy tere kon kay yonent bi jëratul muy tere jëratul yàlla naan wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu jëratul muy tere kon na bàyyi rek na bañ a def rek lu mu bañ a def ñu bañ koo def boo jullee suba ba noppi ñu ne la sib nañ ci yow nga julli ñaari rakaa ngay naafila boo jullee tàkkusaan ba noppi ñu ne la sib nañ ngay naafila lu tax yonent bi tere ko moom kay bu doon bañ koo def doy na kon na noppi rek bu jullee suba rek bañ a naafila su ko defee ñu ne kon lii araam na dama ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu bëgg ñu bàyyi ko da koy tere yonent bi deful nangam loolu du lay yonent bi deful nangam loolu du lay mais yonent bu fekkee dafa deful nangam ba noppi tere ko kay ñoo xam ne dañ ko ndax yàlla dafa ne lu leen yonent bi tere bàyyi leen ko waxul lu yonent bi bàyyi waxul lu yonent bi deful dafa ne wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu mu leen tere wa ma nahaakum anhu waxul wa ma taraka wa ma lam yafalhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam waxul loolu lu mu leen tere la wax bàyyi leen ko
kon loolu jàpp naa ne leer na léegi ñu ñëw ci ñaari tomb yoo xam ne dañ koy leeral balaa ñuy ñëw ci biddaa yi saxaaba yi sos te yi ma doon wax ay saxaaba ñoo ko def mais ci jamono yonent bi la mais yooyu dama koy ràmbal ndax jàpp naa ne li waroon a leer ci leçon bi jàpp naa ne normalement bu fekkee déglu nañ ko teewlu ko leer na ba noppi ñaari jumlaa ngi nii buñ tuddee yonent bi rek ñu ne sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daa waxoon ne da leen ko wax bu ngeen déggee sama tur te ñun ñëpp buñ nee yonent bi rek sayyiduna Muhammad ñu ne sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam biddaa la yonent bi mësu koo def mësu koo digle mësu la digle jumla bi julli ci yonent bi rek la digle te bañ ne ko nu ñuy jullee ci yow dafa wax ne wax leen allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim ba wax ja jeex waaw lan moo tax ñuy julli ci yonent bi naan sallallahu alayhi wa sallam lu tax bi nga déggee turu yonent bi nekkoo fa naan allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin lu tax defoo noonu mais sallallahu alayhi wa sallam dama ne la ban hadis ngay fekk ñu ne yonent bi nee na bu ngeen déggee sama tur wax leen ko xam nga gars yi li ñu lay wax dañ naan non sallallahu alayhi wa sallam umma bi ñoo ci dëppoo te umma bi la tajtamiu ala dalala dama ne umma bi ni ñuy dëppoo ci loo xam ne yonent bi joxe woon na ci texte ba pare yonent bi joxe texte bi ne wax leen allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin texte bi riwaaya nañ ko ci luy tolloog ñeent fukki riwaaya ak juróom lu tax duñ jël ci riwaaya yooyu di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare dañ ne ñun tiijaan yi sunu jawharatul kamal bi biddaa la te tamit julli ci yonent bi sunu salaatul fatih bi biddaa la ndax texte boobu yonent bi joxewu ko sallallahu alayhi wa sallam ku ko joxe fu ñu ko jële fan la sallallahu alayhi wa sallam jóge bi ci des mooy sadaqallahu alazim jàng alquran ba pare na sadaqallahu alazim hadis nañ ma indil hadis bi nga xam ne yonent bi moo ko defoon jàng alquran ba eggal daan ne sadaqallahu alazim biddaa la moom itam biddaa yi gaa yi kenn mucc ci gaa yi naan la fi naari ñoom itam fi naari rek ndax muccuñu ci man gisuma ku ci mucc de gisuma ku mucc ci biddaa yi jàng alquran ba noppi ne sadaqallahu alazim kon balaa nga ne biddaa bii safara la jëme nit ki waay natt ko ci sunna su dëppook sunna nga xam ne sunna yóbbaale na ko su dëppoowul ak sunna nga xam ne bii nag baaxul ci ki kay jëfandikoo waaye yow daal loo dul def rek ku ko def safara la jëm te ñoom am nañ seeni biddaa yu ñuy def rawatina bu ñuy def salaatu tarawih dañ ciy jàng xatmul quran ku leen ko jàngaloo xatmul quran boo xam ne yonent bi mosu koo dégg xatmul quran bi ñuy def seen salaatu tahajjud ñu jàng ci xatmul quran salaatu tarawih ñu jàng ci xatmul quran ku leen ko jàngaloo yonent bi waxu ko defu ko taqriiru ko loolu biddaa la boo xam ne ñoom ñi lay yóbbu safara ñoom ñi ngi koy def ñoom daal bidaatuhum bidaatu xayrin wa bidaatu xayrihim bidaatu sharr ñoom seen biddaa baax na ku dul ñoom nag sa biddaa baaxul daanaka mbir mi loolu dong lay tekki buñ ko càmbaree ca kaw ba ci suuf loolu weesu tekkiwul lu weesu loolu ñoom seen biddaa moom macha allah amul morom biddaa keneen moom baaxul biddaa keneen moom baaxul am na lu ñu wax ci imam Malik sax loolu danaa ci ñëw ca mujjantal ga ndax même Ibnu Taymiya dafa wax ne nit ñi bu ñu demee ci marché bi ñu dem ba gis ne nañ leen ñu fixer leen prix yi lii lay jar fixer prix yi ñu gis ne loolu amal na leen njariñ mu ne nañ leen fixer prix yi nañ leen ko fixer te pourtant yonent bi moom ba ñu ko laajee ne ko dañoo bëgg nga fixer ñu prix yi ndax njëg yi cher na yonent bi dafa wax ni inna allaha huwa al-musaa'iru yàlla mooy fixeel boppam ay prix mais Ibnu Taymiyya fii moom wuute nag li yonent bi waxoon lan moo tax moom mu ne jaadu nañu fixeel leen prix yi te yonent bi ci jamonoom moom bañ ko laajee nanguwu ko woon a def mu ne bëgguma dajeeg yàlla mukk kenn ci yéen di ma topp àq moo xam àqu alal la wala àqu deret te moom def na tas'ir mais biddaa la buñ ko tuddee biddaa bu rafet ma ne waaw waaye biddaa ji kay moom maanaam biddaa bi lañ bëgg ñu nangu ne biddaa bi buñ ko nangoo rek affaire bi coow lu jeex waaw. kon defe naa ne ñi ngi ci cat li am na ay biddaa yu Ibnu Taymiyya sos nag mii seen sëriñ
ndax wax naa ci saxaaba yi am na def nañ ay bidaa ndax juma nodd gu njëkk gi nodd gi ñuy wax zawal yonent bi bàyyiwu ko fi Aboubacar bàyyiwu ko fi Omar bàyyiwu ko fi Ousmane ibn Affan moo ko xewal bi nit ñi demee ba gën a bari bu jant bay jengar ñu ko rek ñu noddu zawal ca marché ba ca az-zawra ñu nodde ko fa nodd googu bidaa la xanaa waxu ñu ne woon sunna mooy lu yonent bi wax mbaa mu saxal ka mbaa mu jëf ko lii waxu ko saxalu ko jëfu ko Ousmane ibn Affan moo ko sos boo leen ko waxee nag dañ naan yonent bi dafa ne woon aleykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa'i ar-raashidin yonent bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen mooy ci sama sunna ak sunna xulafaa'u ar-raashidin kon léegi diina ji xulafaa'u ar-raashidin yi ñoom sañ nañoo wuti di ci dolli wala xulafaa'u ar-raashidin seen sunna mooy sunna si yonent bi dafa toll ak na Ousmane ibn Affan li mu def sunna si yonent bi bañu ko nodd gi mu ci dolli sunna bañu ko moo tax yonent bi terewu ko fenn moo tax ñi am problème yépp mooy li leen indil problème mooy dañ naan lu yonent bi deful dañ naan lu yonent bi deful sallallahu alayhi wa sallam loolu moo leen indil problème ndax nodd googu yonent bi defu ko kon ñoom nañ dem diingat Ousmane ibn Affan ak Ali ibn Abi Talib ndax julli it yonent bi ci àll ba la ko daan defee Ali ibn Abi Talib ñu ne ko dëkk bi ay way néew doolee ngi fi mu wutal leen imam ñuy jullee ci it ca jàkka ja te yonent bi mësu kaa defee ca jàkka ja ca àll ba la ko daan defee booboot biddaa la Omar ibn Abdul Aziz moom it def na biddaa ndax moom yonent bi bu daan julli it day julli ba noppi door a xutba Omar ibn Abdul Aziz moom day xutba ba noppi door a julli day xutba ba noppi door a julli ndax booba li ko waraloon mooy nit ñi buñ xasee ba julli dañuy dem seen yoon su ko defee moom mu jiital xutba gi door a julli léegi gaa yi bu dee ñuy def biddaa ñëpp danañ dem safara buñ demee daañ xamante de ndax moom da nga fa fekk nit ñi tudd ñëpp da nga leen fa fekk ñëpp nga fay fekk léegi nag problème bi mooy li ma wax léegi man ne ñoom seen biddaa moom amul problème ñoom seen biddaa moom biddaa bu rafet la ñun suñ biddaa ñun la suñu biddaa baaxul mais ñoom seen biddaa baax na xoolal wird wi ngay def ñu di la ci diingat ne la wird woowu biddaa la safara la jëmee Ibnu Taymiya am na wird yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaghith Ibnul Qayyim wax na ci madaariju saalikiin nee na Ibnu Taymiya nee na wird wii ku koy jàng ñeent fukki yoon gannaaw boo jullee suba gannaaw boo jullee fajar ba noppi balaa ngaa julli suba nee na sa xol dana wéy di dund léegi ñoom dañ ne woon biddaa lay doon wird nga wutal ko aw waxtu kon biddaa ngi ndax biddaa am waxtu ndax gannaaw julli fajar la ba julli suba kon biddaa ngi noonu ñu ne boo ko wutalee ngëneel biddaa la bii tam biddaa la ndax wutal nañ ko ngëneel ndax nee nañ day dundal xol Ibnu Taymiya ko wax Ibnul Qayyim taalibam bi ko gën a jege moo ko bind léegi biddaa bii ni ko gaa yi def mbir mi daal ku la yóbbu safara yóbbu ko safara rek waaw ku la yóbbu safara yóbbu ko safara boo ñàkkee fayda nag ñu yóbbu la safara ñoom demal janna waa léegi biddaa boobu nuñ koy def moom am na lu ñuy def ñoom lu ñuy wax layyu unu a'naq an-nusus mooy nas bi dañ koy weñ naka li ngay tekki bëgguma nga tekki loolu lii laa bëgg nga tekkil ma ko forcé nas bi ñoom dañ koy def ndax xool yonent bi dafa ne man sanna fil islaami sunnatan xasana ku sos ci lislaam sunna bu rafet nee na yàlla dana la jox yool ba ak yoolu ku ko defati ba ilaa yawmil qiyaamati dellu wax ne ku sos ci lislaam sunna bu ñaaw ku sos ci lislaam sunna bu ñaaw mooy ku sos ci lislaam biddaa bu ñaaw yàlla dana la teg bàkkaar ba ak bàkkaaru ku ko defati maanaam xadis boobu mooy leeral ne kon ndeke biddaa daa am bu rafet am bu ñaaw ñoom nag bi ñu demee ba xam ne xadis bi bu ñu ko bàyyee noonu biddaa day am bu rafet am bu ñaaw te ñoom bëgguñu loolu ñu ne man sanna li muy firi mooy ku beesal ku dundal waaye bi ñu defee loolu genn wàllu xadis bi dong la ñu firi geneen wàll gam duñ ko firi dañ naan man sanna ku dundal fil islaami sunnatan xasana ku dundal ci lislaam sunna bu rafet da nga am yool ba ak yoolu ku ko defati daal di taxaw mën a eggale leen ñu naan noo seeka gis nga di leeral yoo xam ne dara leeru ca parce que boo ko bëggee eggale da nga naan man sanna ku dundal fil islaami ci lislaam sunnatan sayya sunna bu ñaaw lislaam daa am sunna bu ñaaw bu dee woon ñu di ko dundal lislaam amul sunna bu ñaaw man sanna jooj ñu bëgg a firee man ahya fu ñu ko jëlee
am na koo xam ne dana ma sanna dana firi daas na waaw ma ne ko firee ka daas te nga eggale hadis bi ma ne ko firee ka daas rek te eggale hadis bi doo egg de du ke waaw firi boo xam ne yow boo ko jëlee hadis bi doo ko yeggale kay wax dëgg yàlla dum firi su ko defee ñoom dañuy wëlbati ko daan na yéen firi mi ngeen koy firi da ngeen di dagg xissa ba la ko waraloon xool xissa bi lu man di waral affaire bi lu ko man di waral sanna moom du firi daas na ci hadis bi du firi dundal na ci hadis bi sos na lay firi boo demee ci maajimi ñu leeral la ko mooy ibtadaa wadaa xatta ixtatta sanna istanna loolu rek ngay fekk ci maajim yoo dem loolu nga ciy fekk léegi nag gars yi bu fekkee ñoom ñooy maajim yi nag bu boobaa nañ ub téere yi te dem ci ñoom xam ne ñoom ñooy maajim yi waaye benn chatre bi daal moom gars yi nanguwuñ koo firi kon nag man sanna fil islami sunnatan sayyi'a loolu mi ngi junj biddaa bu rafet parce que l'islam yow waroo ci woon a mën a sos bu doon loolu la bu doon loolu la sunna xasana ak sunna sayyi'a kon duñ ko tudd parce que yow waroo cee sos bu doon loolu la loolu moo tudd layu a'naqi nusus mooy da ngay weñ loosu texte bi wala nga weñ loxoom li xool def nañ ko ci ziyaratul qubur xam nga ñoom nee nañ tukkee fii dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nee nañ loolu biddaa la dafa xaraam yow boo jëlee woon oto fii dem ziyaara ji Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu loolu biddaa la daa xaraam da ngay dem safara yow boo jóge woon fii dem Maroc ziyaara ji Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kooku daa xaraam te yonent bi wax ne kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuruha yonent bi ne maa leen tere woon ziyaare bàmmeel aywa dem leen ziyaare ko jox naa leen ci ndigal ñu ne yonent bi bu gàtt bu jege bàmmeel bu jege la wax waaye waxul bu sori astaghfirullah wallahi te noonu lañ ko waxee kañ la yonent bi wax ana foofu ana jege ak sori foofu yow ree ak jooy ñoo lay jàppandoo fii anin waahid ree ak jooy ñoo lay jàppandoo xoolal kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur gaa ñi yéen a ma gën a dégg arab mooy maa leen tere woon ziyaare bàmmeel aywa fa zuruha mooy lan ziyaare ji leen ko nahaytukum bokk mooy nekk ci muslim nahaytukum an ziyaratil qubur tere woon naa leen ziyaare bàmmeel aywa fa zuruha mooy lan dem leen ziyaare ji ko foofu ana bu jege ak lu sori ñu ne bu dee bàmmeel bu jege la dagan na bu dee bàmmeel bu sori la araam na loolu fi ñu ko jëlee ci hadis bi man loolu foofu nag dafa mel ne ñu ne la ndogul fii ñu ne la bu la palaat bi soree araam na bu la jegee dagan na ndogul rek yow kay bu palaat bi soree boo ko fekkee nga ndogu rek ndogu ba affaire bi loolu yow da nga dul xam loolu te loolu ay kàngam ci ñoom ñooy wax loolu di araamal yonent bi nga xam ne amuñu ku dul moom léegi araam na yow nga jóge fii dem ziyaar ji dama ne araamal gi ñu ko araamal mooy biddaa bu bon bi nga xam ne mooy yóbboo safara waaye yàlla dana lakk kenn safara naka yow ndaxte yow yaa nga jóge woon daaru musti wala boog daarul mu'ti nga jóge woon dem ziyaara ji yonent bi kon yow dama la yóbbu safara mais seetlu loolu yàlla dana ci lakk nit ba ci am na ku bind ci ñoom sax mi ngi ci majmuul fatawa te loolu ñoom dañ koy nëbbu te loolu mbindum ibnu taymiya la mu wax ne kii ziyaara yonent bi taxaw ca bàmmeel ba yow mi dem taxaw ca bàmmeel ba ziyaar gi amalul njariñ yonent bi xam nga ki wax loolu kay bu la yóbboo safaraati baax na dem ba wax ne boo demee ci xabru yonent bi nga nuyu ko ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi soo déggee ku la fay du yonent bi seytaane la te xool leen foofu yonent bi bàmmeelam nekk nii bu Abubakar nekk nii bu Omar nekk nii te Omar ci bi muy dund seytaane daka daan daw Omar seytaane daka daan daw de xanaa seytaane nag moom bu demee bay wuyu nit ñi ci bàmmeelu yonent bi dem bay wuyu nit ñi ci bàmmeelu yonent bi di fay nuyoo xanaa war naa ragal Omar ma fa tëdd war naa ragal Omar ibnul Xattaab bi ci def seytaane suy nuyoo di wax wa aleykum salaam te bu la ko waxee nga gën a sopp yonent bi loolu seytaane du ko def seytaane kay li muy def da lay gën a xaddiloo ci yonent bi waaye du la ci gën a xiirtal moo tax al imam ar-Rifaa'i ba mu demee ca qabru ba wax ko ne fi xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wa hiya naa'ibati fa haadihi dawlatu al ashbaahi qad xadarat famdud yaminaka kay taxza biha shafati yonent bi tàllal loxoom ci bàmmeel bi mu foon ko te
te ñoom loolu boo léegi wax ñu ne loolu amul ku leen wax ne amul al musbitu muqaddamun ala naafi ki saxal moom lañ jiital ci kiy dàq loolu mooy qaa'ida usul bi mais yow bu ñu la waxee loo xamul rek nga ne loolu amul ñoom daal wa islam yahtadu bihi fa sa yaquluna hada ifkun qadim koo xam ne da nga ne man lu ma xamul rek loolu du dëgg te yow li nga xam bariwul loolu mënul nekk kon loolu ci loolu laa duggee ci talbisaat yi ndax wax nañ ne imam Shafi'i dafa wax ne ñoom toujours dañ koy indi mu ne imam Shafi'i dafa ne man istahsana faqad shara'a ne imam Shafi'i nee na ku rafetlu dara rek shariyaal nga loola ma ne kon de imam Shafi'i shariyaal na ndax moom rafetlu na mazhabam bi moo tax gis nga li ñuy waxal boroom xam-xam yi luñ ko ci askaneel beneen jëfa nga ca wet ga boo xam ne boroom xam-xam ba def naka ma ngay weddi lañ ko askaneel te lii boo demee ci taqdisul ashxaas da nga ko jay fekk mu wax ne imam Shafi'i dafa wax ni ku shariyaal dara ku rafet lu mbir shariyaal nga loola ma ne kon de imam Shafi'i shariyaal na ndax def na mazhab ñu ne imam Malik dafa wax ne képp koo xam ne dangaa sos ab biddaa ba noppi rafetlu ko jàpp nga ne yonent bi war na ndax nee na ba yàlla waxee al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan nee na lu mu fekkul woon nga doon diine tey mënoo nekk diine ma ne loolu ñu askanale ci imam Malik bu dee dëgg la naka lañ koy méngaleeg lii imam Malik def imam Malik moo taalif Muwatta fekk na fi al yawma akmaltu lakum diinakum wala Muwatta la taalif ba pare al yawma akmaltu lakum diinakum door a wàcc imam Malik daawul war dabba ci biir Madinatul Munawwara daawu ko def ndax saxaaba yi ndax yonent bi daa tere woon loolu imam Malik rafetlu woon na loolu te loolu biddaa la kon jëfi imam Malik dàq na liñ ko waxal moo tax l'islam bi alhamdulilah léeg-léeg sos ci dana xaw a yomb waaye léeg-léeg du yomb ndax da ngay sosal benn borom xam-xam jëfi borom xam-xam bi mooy weddi li nga ko sosal ndax day jëf lu wuuteeg li nga ko waxal te loolu danaan fàng te lu ne fàng nag kenn du ko jeex kon nag mbokk yi ñu ngi jéggulu ci guddal bi tënk nañ ko ba sonn waaye mu lànk ne day gudd loolu moo tax mu mujj gudd rek waaye bëggoon nañ mu gën a leer bëggoon nañ mu gën a am solo ñu ngi dellu di nuyu mbokk yépp di leen sargal di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa bila shakk wal khatim lima sabaqa bila rayb nasir al-haqq bil haqq bila nizaa' wal hadi ila siratillahi al-mustaqim bila jidal wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. طيب ما شاء الله بارك الله ما شاء الله آمين وإياكم آمين وإياكم.
nuxayikum bi taxiyati lislaamiya taxiyatan tuktabu bi maa izahab wa tuallaqu fi astaari alkaaba ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di fi teew ñu ngi nuyu ñëpp ku nekk ci sa tur ak ci sa sant di ziyaare di baalu xaq te di baal ñëpp di ñaan yàlla sunu borom mu nangul ñu sunu koor. ñu jël nuyoo beeg ziyaar bi teg ko ci kilifa yi ñu fekk ci dëkk bi yépp ndax dañuy wax ni sooy dem ci dëkk jàmbur boo agsee ña nga fa fekk nga nuyu leen fa sallim ala ahliha taxiyatan mubarakatan tayyiba. xam naa duñu guddal dañuy jaajëfal Oustaz Khalifa ci ni mu traité thème bi. macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla fasaaxa ak taysir yàlla yokku xam-xam bi waaye itam ñu ndokkeel waa muassasatul wafa bi xuquqil iman di leen encouragé bu baax a baax waaye itam di leen ñaanal yàlla gën leen a dëgëral yàlla gën a nangu yi ñuy def yépp incha allah ci barke ñi nga xam ni si ni amuñu ñu dul moom. yaakaar naa li Oustaz Khalifa wax rek doy na dafa fekk ni ñun luñ ci waxaat rek dañuy lëndëmal waaye ñaara fi nekk sunna fi nekk ak bidaa ndax dañu wax ni sunna mooy qawlu rasul wala fi'luhu wala taqriruhu waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy am 40 ans ñeent fukki at la ko yàlla yónni fukki at ak ñett la am Makka fukk la am Madina loolu 63 ans la 63 ans nag nee na akmaltu waaye neewoon na akmaltu waaye neewoon na balligu neewoon na affaire bi mat na waaye na ngeen jottali nag dafa am ay façon ndax ku nekk ak xikma bi nga xam ni si ni moom ngay jottalee ndax diine ji bu fekkente ni dañ koo bëgg a kar rek ci lu yonent bi defoon kon diine ji day xat. ma joxe ci rek misaal yonent bi mu faatoo li njëkk a posé mooy xurubu ridda xeex boobu Aboubacar daf ko ak ñoom kon bidaa la ndax yonent bi néewu ko woon ñi murtat pour bañ a joxe azaka bul xeex ak ñoom waaye ci boppam moo jël responsabilité boppam ni man damay xeex ak ñoom wallahi law mana'uni iqaala ba'ir bi nga xam ni si ni doon na ko wax. ma joxe waat ci rek misaal mooy jam'ul Qur'an ki ko njëkk a def ishaara Umar ibn al-Khattab la yonent bi bi mu fiy jógee alquran ji ci nekkul ci kayit yi maa nga ca dartu garab yaag yu kenn xamul mais Umar ibn al-Khattab moo ñëw ni nañ def jam'ul Qur'an parce que mawqi'ul Yamaama am na luy toll ak juróom-ñetti fukki junni nit ñoo xam ne si ni dañoo mokkaloon alquran jóge nañ fi te bu fekkente ni dañoo yem rek ci liñ mokkal alquran ji day réer ndax suñ ci yemoon tey ñun duñ jot ci alquran te sunu borom dafa wax ni ñun dañoo am àq ci alquran ji inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun xifz bi am ñaar alxifzu fi suduri wal xifzu fi suturi. ma joxewaat ci beneen misaal Aboubacar daf na jam'ul Qur'an fii suxuf mais lan moo tax Ousmane ba mu agsee yemu ca mais dafay def nañu def jam'ul Qur'an fii mushaf waahid baatu mushaf yàlla mosu koo tudd yonent bi mosu koo tudd ci jamono yu Ousmane la baatu mushaf feeñee moo tax góor ga bi mu koy tagg dafa wax ni usallisu bil maqtuli zulman fa yaa lahu laqad jamaa al qur'ana wa huwa udulu. beneen bi ci des mooy su fekkente ni bidaa amul woon yonent bi moo wax ni ijmaa am na te ijmaa munta am lu dul yonent bi daa faatu kon ijmaa day wane ni shay'un min al bidaa kon da ngay xam ni ñaara fi am al bidaa Tijaan si dafay wax ni qul lissauli fa bidaatun mardiyatun ahsim biha min bidaatin lam tujahadi. gis nga ku ñëw ni la sa màggal bidaa la sa gàmm bidaa la ni ko maatay te continuer ci parce que ñoom laa yafqahuuna hadisa te nag am na koo xam ni ba àddunay tukki doo ko dégg. beneen bi ci des mooy bu fekkente ni kull comme ni ko oustaz andi daanaka jërul ñu ci andi xam nga ñun Louga lañ jógee bu ngeen ñu laajee ana waa Louga dañ naan ña nga dafa am lenn lu ñu leen ëppalee ñun mooy dañoo am kilifa te ñu amuñu kilifa moo tax Ibnu Ashir daf ñoo jàngal li am solo muy nit ki na am kilifa yasxabu shaykhan aarifa almasaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yuzakkiruhu llahu ida raa wa yusilu al abda ila mawlah. xawma lan la yàlla di wax waaye suñ mag ñi bu ñu àggee moom yàlla sañu leen a def xaybatul amal ndax fi ñu jàpp wow dëgër na këcc ndax ñoom ñëpp Suleymaanu amrin
musawiyun bi najdatin xalili diinin sunniyun li muhammadin yooyu nag ku ci am da ngay moo tax olof dafa borom caq day moytu borom baatu neen am na ñoo xam ne si ni jàng am nañu njàng mais amuñu xam-xam ñooñu am njàng lañ am mais amuñu xam-xam kon nag bu ñu kenn li ñu am nañ ko xam bu baax a baax te tee ko te it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na nañ ko jottali bi nag ku nekk ak façon bi nga xam ne si ne moom nga koy defee ñi ngi rafetlu bu baax a baax oustaz ni mu indee thème bi am na solo ñi ngi jaajëfal assistant bi ñëpp macha allah wa ma dalika ala allahi bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh taala ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki ñu ngi leen di nuyu ci weeru kooru tedd wi di leen ziar sëñ xalifa ñu ngi lay nuyu di la ziar ci turu muassasatul wafa bi huquqil iman di wax ne waxtaan wi am na solo lool déglu nañ ko lool bàyyi nañ ko xel te laaj yi firndeel na ci ndax jàpp naa ni xam naa dañ ci tànn yenn rek waaye waxtu wi sax du maye yëpp ndax laaj yi bari na lool te li ko waral mooy dégg guñ déglu waxtaan wi ndax wala fi day wax seeres mbay dàgg kii nee na bi mu rafet la sa waxtaan moo noppi dafa doon laaj xadis bi wax ni man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun xadis bi nan nga ko déggee moom. waaw xadis boobu niñ koy déggee man ahdasa fi dañ la koy delloo am na lu ñuy wax ci usul mafhumul muxaalif mooy man ahdasa fi amrina haza ma huwa minhu nag fa huwa maqbul suñ mbir mi ku ci sos lu ci bokk dañ koy nangu xanaa lu ci bokkul koy lañ wax mais lu ci bokk moom dañ koy nangu moom aywa. jërëjëf mbokk mi mu ni waaw gaa ñooñu xanaa dañu xamul tegtal yi nga xam ne wax nga ko ak nan lañ ko firee ñoom ñaareel bayit mu wax ni dajale alxuraan ndax bidaa la kañ lañ ko dajale moom alxuraan karim. waaw tegtal yi moom ñaar mën naa am mën nañ koo xam teg ci seen tànk mën nañ koo bañ a xamit mu di ak réer moom lu ci nekk mën naa am bu dee alquranul karim kañ lañ ko dajale nañ ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono Aboubacar astaghfirullah ci jamono Aboubacar lañ ko dajale ba ñu demee ci xarbul yamaama bi mbokk mi doon tudd ñu bari ci kaang ya dee ca la Umar ibnul Xattab ishaara ñu def ko moo tax jam'ul quran moom itam dajale ko mu nekk benn looloo tim biddaa la. jërëjëf mbokk mi nee na dafa gis ni baatub xutba day mel ni waxtaan lay firi tey waxtaan ku koy def ak nit day jaadu nga wax ak ñoom ci luñ dégg wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmi mu doon wax kon xutbab ajjuma ndax def ko ci wolof bidaa la wala du xutbab ajjuma def ko ci làkk wudul arab bidaa la moo xam wolof la wala tukkulóor wala séeréer wala sooninke làkk woo ko mën di defee bidaa la ndax yonent bi arab dong la ko mas a defee saxaaba yi topp ci moom arab kott lañ ko mas a defee déglu naa fan yi benn fatwa bu kenn ci ñoom di def ne Umar ibnul Xattaab bu daan yebal ay nit fenn daf leen di boole ku leen di defal tarjama mais ndax daf leen daan wax firi leen xutba yi mosu leen koo wax biddaa la. kon loolu leer na kon def gi ci wolof biddaa la waaye ndax biddaa saxiixa la wala biddaa xasana ba tey. biddaa xasana la biddaa xasana biddaa bu rafet la. waaye nag bu dee ci mazhabu imam Malik ñoom li ñu wax mooy bu ñu ko firee ci wolof jumaa ja yàqu na waaw mazhab imam Shafi'i nag ñoom ñoo wax ne moom mënees na koo teg ci beneen làkk waaw mu nekk bid'a xasana waaw. kon ñu déggee ko noonu xutba bi firi gi ci wolof kon ci arab rek lañ koy kii waaye kon lu mel ni bayaanaat yi nga xam ne kii jiitu dana ko def ba mbokk yi mën cee dégg loolu kon ñu bàyyi xel xanaa mu wootee ko rek kii nee na ginnaaw bi mu dégloo waxtaan wi dafa gis ñoom baatub muhdisa dañ koy jëfandikoo lu bari kullu muhdisatin bid'a muy laaj diggante muhdisa ak sunna maanaam muhdisa ak bid'a boobu loo ko ci mën a labiré. waaw muhdasa mooy luñ sos rek nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi nga jël subhanallah fële boole kook allahu akbar di ko werd léegi yow subhanallah sosoo allahu akbar mais dendale gi nga leen dendale
tarkib ko noonu boo defee bii nangami yoon def bii nangami yoon loolu mooy sos gi loolu mooy lu ñu sos rek ci diine waaw. jërëjëf mbokk mi nee na lu mel ni du'aaw xatmul quran muy ñaan gi nga xam ni mooy xatmu alquran ndax wax nga ko léegi ci biir waxtaan ndax lu mel ni sadaqallahu alasim te ñun ñu fonk ko lool foo jàngee ba noppi faaw nga wax ko. te gis nga ni nga ko indee mu àttewu leer ñaanu xatmul quran itam la doon laaj ndax ci biddaa yooyu la wala itam moom ni mu dem. waaw moom itam ci biddaa yi la bokk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo def mosu koo saxal mosu koo def lu mosu koo wax. kon de biddaa yi bari na lool mbokk mi day laaj ba xam. waaw biddaa mu ne biddaa bu rafet la waaw kon biddaatun xasana kon mën nañu ko dégg noonu mu ne ndax barkeelu ci nit maanaam tawasul ñaan ci daraje nit ak yooyu comme man mii murit ma ne ci barkeb Serigne Touba wala yow mii tijaan nga ne ci barke maam El Hadj Malick ndax loolu biddaat wala moom nu ñu koy attee moom. loolu moom du biddaa sunna su leer naññ la ndax yonent bi moo ko digle benn silmaxa dafa ñëw ci moom ne ka ñaanal ma sama bët yi tane. yonent bi nekk bu la neexee ma ñaan bu la neexee nga muñ te boo muñee moo gën mu nekk ñaanal yonent bi nekk demal nga jàpp nga julli ñaari rakaa nga wax lii allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika muhammadin nabiyyi rahma yàlla maa ngi lay ñaan di jublu ci yow bi nabiyyika mooy lan bi barakati nabiyyika waaw bi barakati nabiyyika aw bi jaahi nabi ñun loo taqdir foofu d'accord nañ ci waaw foofu mën nañ fee taqdir lu ne bi barakateek bi jaaheek bi du'aaek loo fi taqdir baax na kon loolu moom yonent bi sunna su leer nañ la waaw. kon ñu déggee ko bu baax murid bi ñaan ci barkeb Serigne Touba tijaan bi ñaan ci barke maam El Hadj Malick lu wér ci la tege fu wér la tege ndax ñu yàlla defal barke lañ ñoon mënees naa barkeelu ci ñoom. kii lu ci wàllu faju nag mbokk mi da doon laaj wàllu faju lu mel ni ay mocc ak ay saafara ak yooyu ndax yooyu itam biddaa xasana la wala biddaa see. waaw bu dee mocc de moom sunna la bu fekkee baat yi ñuy mocc ak kufru nekku ci shirku nekku ci moom sunna la waaw shirk ak kufru nag moom bu dee ci dafa nekk ci baat yu dul mocc sax bu boobaa day xaraam waaw waaye mocc ci boppam sunna la ndax yonent bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam def nañ ko bu dee saafara itam. gisuma foo xam ne yonent bi bind na ko waaye gisuma fu mu ko teree ndax li ñu waxoon ci léegi ne nangam yonent bi defu ko du lay waaye terewu ko comme que terewu ko rek wuutewul ak benn texte rek mënees na koo def. jërëjëf kon loolu leer na bu baax ba mbokk bi doon laaj ba tey salaatu tarawih muy julli naafile yi ni def ci weeru koor bu nu dogee ba noppi. ndax des ko daan def dajaloo di ko def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala loolu ndax amul woon ak bu amee fan la ci yan jamono la am muy ñu dajaloo di ko def. yonent bi def naka ñetti yoon bàyyi ko dal di koy bàyyi ne damay ragal ñu farataal ko ci yéen ba jamonoy Omar ñëw Omar dajale ñëpp Ubay ibn Ka'b jiite leen bi ñu noppee Omar wax ci làmmiñam ne ni'matil bid'atu haadihi ne biddaa bii day rafet na léegi nag bu fekkee loolu du biddaa kon Omar a juum. waaw ndax Omar ci boppam moom moo ne ni'matil bid'atu hazihi man li ma jàpp mooy Omar ibn al-Khattab juumul kon ñi wax ne loolu du biddaa ñoom ñooy juum. jërëjëf sëñ Khalifa kii nee na bi mu rafet la waxtaan wi bu baax a baax di la ñaanal yàlla guddal saw fan te wéral sa yaram te bàyyi la ak sa xel moom ci dafa mel ne lii ma doon wax nii rek ci la doon waaw kii dafa laaj ni ndax su fekkee lu yonent bi deful woon rek sallallahu alayhi wa sallam mooy firi biddaa ndax kon mu ne ndax gisoo ni kon islam li ci ëpp lépp kon moom mbaa du nekk biddaa ko bu fekkee lu yonent bi deful woon rek nee nañ mooy biddaa. loolu liñ naan lépp lu yonent bi deful mooy biddaa mën naa nekk biddaa waaye day dellu ci liñ doon waxtaan léegi ndax bu nekkee biddaa ba noppi day nekk xasana wala day nekk sayyi'a bu doon lu yonent bi deful biddaa sayyi'a lay doon moom bu boobaa ku juddu da ngay am problème ndax mu bis bu nekk nga nekk ci lu yonent bi deful woon di ko def waaw suñ jàkka yi sax lamp yi ñu ci def ni amul woon ci jàkka yonent bi ca ba muy dund karo yooyu yëpp amu ci woon te ñu ngi ko def ci suñ jàkka yi rajo yeeg haut-parleur yeeg yëpp amu ci woon. jërëjëf ki day laaj mu ne dafa gis ñoo xam ne bala ñoo julli timis dañuy def ñaari rakka muy laaj loolu ndax bid'a la wala itam. waaw loolu wuute la ci wàllu fiqhu dafa am mazahib yi ñu koy def benn muy Ahmad wala muy mazhabu imam Shafi'i mais bu dee ci mazhabu Malik moom ñoom duñ ko def maanaam loolu wuute la rek boo xam ne ci mbirum fiqhu la dellu. loolu leer na mbokk mi doon na laaj itam mu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi mi ngi lay sant bu baax a baax muy wax lii ñuy wax biddaa mu ni biddaa ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam
bari woon na ñuy wax bidaa ak ndax bari woon na jamono yooyu ñu doon wax bidaa wala ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee la ñu tàmbali di wax bidaa wala bi fi yonent bi nekk itam fekkoon na ñu doon wax loolu. waaw daan nañ wax bidaa waaye ndax baat bi lateewul woon nii léegi gaa yu bees yi ñoo fi ñëw indi fi ma nga xam ne seen dafa bokk ci seen mustalax bu mënuñoo wax ba bàyyi duñ tudd bidaa loolu moo tax baat bi bari mais latewul woon waaye naka jekk baat bi daan nañ ko tudd ndax yonent bi tudd na ko ci làmmiñam ne kullu bidaatin dalaala. jërëjëf Xalil mbokk mi mu ni laaj bidaa ak aada yooyu itam bëggoon na nga leeral ko ci ba mën cee xàmmee lu ñuy wooyee bidaa ak loo xam ne dañ koy wooyee aada. ñaar yépp benn lañ aada day baax mbaa mu bon bidaa itam day baax mbaa mu bon waaw benn lañ ñoo bokk. jërëjëf Xalifa Mbuub ci waxtaan wu am solo yi waxtaan wi dégg nañ ko noo ngi ciy jariñu bu baax a baax ndax yaa ngi ñuy bégal nu bég ci léeg-léeg nga waxtaan itam féexal xol yi ba ñëpp féex ci te du tee lépp teewul ñu ngi lay bàyyi xel di la déglu bu baax a baax a baax di ñaan yàlla mu guddal saw fan te wéral sa yaram. waa lu mel ni nag lii ñuy def xabdu ak saddulu doon yoo xam ne muskila yu bare la indi itam moom itam noonu koy jàngale ci diggante bidaa yooyu xasan ak sa yàlla. waaw xabdu ak saddulu moom duggul ci bidaa du bidaa ndax bu dee xabdu ay xadis ñëw nañ ci donte la ay xadis yu ràgg lañ mais bu dee saddlu itam xadis ñëw na ci xadis yu wér ceng ñëw na di wax ci saddlu moo tax loolu moom duñ ko dugal ci bidaa ci sunna yi lañ koy dugal ñi nga xam ne ñoo jàngale ñooy def saddlu te sukkandiku ca ñoom dañoo wax ne lii sunna la ñiy def xabdu itam dañoo wax ne sunna la donte le am nañ ay xadis yuñ sukkandiku yoo xam ne yenn yi leerul yenn yi wéruñu. ñu ngi lay sant bu baax a baax di rafetlu waxtaan wi di waxtaan wi képp koo xam ne waxtaan wi rawoon na la na nga déglu rajo yi may bëgg a lim na nga déglu rajo Daaru Muxti FM moom en direct la koy def ak Ñaaxeen FM ba tax na bokk yaa ngi koy déglu nii fi ndool rajo Benno FM ci Touba dana ko jàllale 17h rajo Lamfal FM dana ko jàllale 0h Zik FM dana ko jàllale 22h RFM 98.4 moom itam dinañ ko jàllale RTS Touba Mbacké FM 99.2 danañ ko jàllale 14h00 wala 22h wala 10h30 bu mu ci doon Sud FM 91.2 danañ ko jàllale Walfadjri FM 89.3 danañ ko jàllale UCAP FM 103.5 danañ ko jàllale Jant bi FM 95.2 danañ ko jàllale Daaru Musi FM ak Ñaaxeet FM ñoom toujours dañ ko def en direct bu dee ci wàllu télévision yi ba tey télévision bi ñuy wax Touba TV daf koy jàllale télévision bi ñuy wax Lamp TV dana ko jàllale bu dee ci wàllu site yu bari danañ ko jàllale site bu mel ni Istikhama site bu mel ni yu bëree bëri Touba Vision site internet yu bëree bëri fi mu toll ku ci dugg da nga ci fekk waxtaan wi man ko cee jariñoo sëñ Xalifa sa waxtaan wi am na solo lool wax dëgg yàlla ndax tey jii déglu nañ la lool suba ci àjjuma ji sëñ Abdou Sey la ñuy dalal sëñ Abdoul Ahad Sey muy waxtaane ci dabtu nafs mooy sàmm sa bopp ba doo dugg ci luñ lay yedde moom la ñu war a leeral su fekkee gaaw la Alxasan Jaxate di professeur mooy xeetu yarin ak jàngale wi ci Sénégal ci daara yi nasaraan yi xeetu yarin week jàngale wi mu di ci wax lu am solo su fekkee dimanche la sëñ Babacar Seck al Ubudiyya mooy xeetu jaamu yi altine Amzatu Jaxate mu dinu indil ci jikkoy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul talaata Lamine Touré diggante nit ñi ak mala yi àllarba Cheikhuna Ka mu def ab taxaw seetlu ci daaray alxuraan yi ndax it def ci taxaw seetlu lu am solo ndax oustaz mi wax na léegi lu am solo ndax jël sa doom jox ko koo xam ne la nga yaakaar ni moom la cay defal bokkut ak la mu cay def loolu lu am solo la tey fi mu toll nit maniser mën na laa defaral lal mu yàqu nga defaraat mën na laa defaral bâtiment mu yàqu waaye doom moom bu ñu la xisee yàqal rek yàqul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, jazakallahu khairan.